danañ ci xamee ne kon sant war na suñu diggante yonente yi waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam nu ñu koy sant mooy bari looy julli ci moom bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy cant gi ñu koy sant ñu ak it jeex tàkk ci bëgg ko ci sant gi la bokk ak it àttana joxe sa bakkan ngir moom loolu ci sant gi la bokk naka noonu sant Serigne Touba lu wér la ñu ko war a sant ndax li ngay jàpp mooy bu dul toon moom ñoo ko évalué mais mën na mbooloo lu mën a ñotoo di làkk ay français yi ñuy làkk sax baaxul te seen làkk boobu fëtt nañ ko kon kanu tee fàtte suñu làkk boobu teenoo fàtte suñu diine ndax amee dañu ko ak sant war nañ ko amee nañ ko dëgg la mu yëpp la ñuy sant Sëñ Tuubaa dañ ko wax seen làmmiñ fu ñu gis lu bokk ci moom lu ñu mën ci moom dañ ko def cant féetul kaw yàlla na ci suñu borom sax waaw naka noonu sant gi bokk na ci mbëggeel gi ko bëgg ba lu mën ko ci moom man ko ci ak njaboot ci sant la mën ko ci njabootam loolu ci sant la bokk ndax yàlla kat li mu wax ci li mu waxal yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy qul laa as'alukum alayhi min ajrin illa al-mawaddata fil qurba lii ma leen jàng soxla mu ci yéen génn pay lu dul ak cofeel ci jegeñaale kon sëñ bi murid yi ñu ngi koy sant ci wax ñu ngi koy sant ci jëf ñu ngi koy sant ci góorgóorlu jàng xest yi lépp rek ñu ngi ciy sant moo tax rek rafet njort gi baax na li ci des lépp nag ay waxtaan la ngir ñu gën a préparer suñu bopp ñu waajal suñu bopp gën a aar suñu bopp ndax mbir mu mag ma ngi caa rek doo xam waaw waaye xew